asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné woo pour nga abonné yomb na bouton rouge bi rek ngay bës après nga bës cloche bi bës ci kaw bu la neexee ba pare nga bës sem wane ni vidéo bi neex na la partagé waaw Facebook WhatsApp pour ñëpp mën si jot quoi. Auzubillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki ñi topp ci Maka TV Asrarul Quran ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay comme leen koy baaxoo rek bu nu ko jot ki maye ñu ñëw jox leen ay sirru ay secret yu am solo mu fas yéene jox la sirru bu am solo ay aaya alxuraan yoo xam ne képp koo xam ne defe nga ko nii mu ko waxee sunu borom dana la jox ab taar maanaam taarub kanam waaye leerub kanam it sunu borom dana la ko may taarub kanam ak leerub kanam jamaalul wajhi wa nuurul wajhi lu am solo képp koo xam ne bëgg nga taarub kanam wala leerub kanam maa ngi lay jox lii incha allahu rabbi bu ko defee mbokk mi da ngay saxal ci diirub une semaine ngay jàng aay bu ne nga jàng ko 110 fois waaw aay bu ne 110 fois nga koy jàng ci diirub juróom-ñaari fan waaye ginnaaw juróom-ñaari fan yi da nga koy saxalaat nga jàng ko aay bu ne 21 fois maanaam soo ko defee 110 fois soo ko defee une semaine koy jàng aay bu ne nga jàng ko 110 fois da ngay saxalaat beneen une semaine boo xam ne da ngay jàng ay 21 fois boo jàng ay nag da ngay jël sa loxo di ko massage sa kanam incha allah rabbi bu ko defee ay ñoo nekk nii raxiib ay bi moom da nga koy jàng 110 bismillahi rahmaani rahim sibhatallahi wa man ahsanu minallahi sibha jàngal loolu juróom-ñaari yoon nga jàngaat bismillahi rahmaani rahim wa sawarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhil masir moom it nga jàng ko 70 fois nga jàngat ay bi tamit soo paree nga jàng bismillahi rahmaani rahim wala yarhaq wujuhum xataru wala zillatu ba pare nga jàng bismillahi rahmaani rahim boobu it 70 nga koy jàng ba pare nga jàng bismillahi rahmaani rahim wujuhu yawma isin musfiratu moom it 110 fois ba pare nga tekki bismillahi rahmaani rahim taxrifu fi wujuhim nadratan naim moom it 110 fois ba pare nga tekki bismillahi rahmaani rahim wujuhu yawma isin naimatu moom it nga jàng ko 70 fois léegi nag nga ñëw ci aay bi moom yaa ngi koy jàng 7 fois koy jàng bismillahi rahmaani rahim allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurika miskatin fiha misbahul misbah fi sujjajatin sujjaja ka annaha kawkabun durri yuqadu min sajarati mubaraka shaytunati la saqiya wala qarbiyatin yakadu zaytuha yudi'u walau lam tamsashu naaru nuuru ala nuuri yahdillahu nuurihi man yasha'u wa yadribullahu al-amsal linnaasi wallahu bikulli shay'in alim moom it nga jàng ko 7 fois moom moo koy tëj léegi nag comme ni mu toppante nga koy toppante léegi nag nga saxal ko diirub une semaine soo paree nag da ngay jàppaat beneen une semaine boo xam ni ay yi ma la jox moom ngay jàngaat bu nekk 21 waaye bii moom la même chose moom comme li nga ko jàng nga koy jàng 7 fois nga koy jàng incha allah rabbi képp koo xam ne def nga ko ci kàttanu yàlla suñu borom dana la may leerub kanam waaye dana la may taarub kanam waaw nekk daal ko taaru comme ni ko waxee incha allah rabbi ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci topp gi di wax ngeen di wéy di abonné partage vidéo mbokk yi ngeen ñëpp man si jot di ci jariñu di wax ne am nañ fi ay téere lasraar jaaro bayra wërsëgu bépp téere it am na PDF ñi ko soxla mën na contacter ci numéro boobu bu ko defee daan ci mën a am jërë ngeen jëf ci topp gi ak bàyyi xel gi waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu